bismillahi rahmaani rahim kon rek ñu woyaat ci jotaay yi nga xam ne dañ ciy fàttalanteeg sunu mbokki jullit yi fuñ mën a nekk ci ëttub xam-xam bi nga xam ne ñu ngi ko tudde Minbar Ramadan. alhamdulilah nag yàlla may nañu woor nañ ba koor gi cate yàlla nañ ko àggale jàmm ci yàlla nangu ko. dafa am nag lu aju ci koor loo xamante ni moo koor ñoo lëkkaloo, ndax manees na ne bisu korite lañ koy def ca mbokk doon lu am solo ci weeru koor gi. ndax gis ngeen xadis boo xam ne maanaam mi mooy weeru koor day mel ne bu doonoon lu aju bokk na ci li koy wàcce génne asakay murum koor. kon asakay murum koor lañ bëgg a waxtaanee. xam ngeen ne asaka ñaari xeeti asaka ñoo am na lu ñu tuddee zakatul abdaan, mooy asakay murum koor mi ñuy bëgg a waxtaanee. waaye nag am na lu ñu tuddee zakatul amwaal, mooy asaka yeneen yi nga xamante ni xam ngeen ko. asakay murum koor boo gisee ñu tuddee ko zakatul abdaan ñëpp la war, ñëpp. jafewut nag ay mbir, li ngay génne bariwut, te dañ naan la sax li ngay génne boo ko mënut te yaakaar ne danga ko mën ngaa bàyyi soo ko amee def ko. moo tax ñenn ñi sax jàpp ne xeeti façon sarax la. day mel ne daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal nag ci ñun. moo tax kon ñu xam ne sunna suñ fedd li la lu war la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal. mi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi, comme ni nga ko xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee dafa yebal nit muy wër ci gox yi dëkk bi yépp fi mu nekkoon ci Madinatul Munawwara naan leen xam leen ne asakay muurum koor farata la. kon nag farata la, warees na ko xam. jullit bu ne la war, ab jullit nag la war, yow la war, yow jullit bi, wala képp koo xamante ni yaa ko war a dundal. bu fekkee jullit la ku am soxna du jullit bokk ci doog ko génneel, wala iyaazu billahi taala ku am waajur yoo xam ne du ñu jullit it rek xamal ne bokkuñ ci. wala bu nit ki noonu ba tey ko am njaboot goo xam ne duñ jullit na nga xam ne kon bokkuñ ci. xadis bu wér-wér nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan digle kañ lañ koy génne, bisu korite gi. gis ngeen comme xadis ba tey bu mel ne bi ñu wax léegi rek ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daanañu digal ñuy génne asakay muurum koor njëkk ñuy julli ji korite. kon foofu lañ koy génnee. asakay muurum koor nan lay toll ak lan lay doon? saa lay doon. saa boo ko doon peese jamono jii du sori ñaari kilo yu teg, wala ñaari kilo yu tegal, xëy na ñaari kilo ma sax ak genn wàll lay doon. ci lan lañ koy génne? li gën a not ci liñ baaxoo dundee, comme ni nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. dafa am lu ñu tuddee mu'ashar, mooy fukki xeet yoo xam ne dañ ne day mel ne moo gën a bari ci lu nit ki baaxoo dundee. da nga ko gis ci téere yu bari, am na sax ñu ko waaye xamxun sha'irun wa zabibun suluti duxunin uruzin tamrin aqtin saq aqit ba mu jeex. maanaam mu'ashar yooyu nga xam ne yooyu ñu baaxoo dundee da ngay xool li ci gën a not. day mel ne kon bu dee ñun waa Sénégal gii kon moom dugub mën nga ko cee génne, moo xam masalan dugubu suuna ji wala boog xanaa ceeb. jàpp naa ne ñu ëpp ci réew mi moom mën nga ne sax ñëpp, waaye jàppal ne 90% yi ci réew mi moom loolu mooy li nga xam ne néew na kër goo xamante ni duñ ko fa dundee. dëgg la nag mën naa am kër yu mu dund am, waaye li gën a bari moom fii kon loolu lañ ko war a génne. kon ñu xam ne ñun loolu mooy suñu attee. ñu xam ne suñ mazhab bii nga xam ne mooy mazhabu Malik loolu la digle. azaka kenn du ko joxe ci xayma. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a not ci yii ñu doon wax ci la ko doon génnee. booba ku ne xam na ne mënees na ko génne ci xayma, bu la neexoon nga ne mënees na ko génne ci xaalis jamono jooju, waaye nag yonent bi daaw ko ci génne. kon ñu xam ne loolu it mooy cosaan. mazhabu Malik it nag ngeen xam ne li gën a wér kenn du ko génne ci xayma. moo gën a wér mooy li nga xamante ni suñ mazhab it ku ko def nga li nga xamante ni moo la doy. asakay murum koor ne wax nañ leen ne bisu korite gi lañ ko war a génnee. kon day mel ne am na muxtaar, am na daruri. boroom xam-xam ba nee na muxtaaru ixraaji zakatil fitri qabla salaatihi wa ba'da al fajri. muxtaar mi nee na ginnaaw bu fajar jotee ci bisu korite gi ak njëkk ngay julli ji. kon waxtu woowu day mel ne mooy waxtu wi gën. wax naa leen léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu nga xam ne nee na jamono yonent bi daanañ ko génne njëkk ñuy julli ji korite. kon waxtu woowu lañ ko war a génne. loolu nag tegtalewut ne boo ko génnewut rek asakay murum koor ji baaxul, ndax xam nga ne léegi-léegi sax ak jamono ju xat yi mën nga koo génne doo gis koo ko mën a jox. waxtu woowu xam nga dana xat, ñu bari doo leen gis. waaye li muy tegtale mooy bu fekkee koy génn nga natt ko, comme ni ko gis nga ni ngeen xamoon mag ñi daan ko def. mag ñi dañ daan génne seeni àndaar ak mudd yi nga xam ne daanañ ko jëlee Makka bu yàgg-yàgg cam tolloo woon ak mudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam natt ko ci ba mu mat
boo ko beree rek moo génn nga ko ñoo bokkaate da nga daan gis yenn kër kilifa yu mag yi dañu koy natt bu doon ay saako yu baree bari saako yu dugub waaye boo ko beree noonu nag boo noppee da nga ñuy néew doole nag bu ñëwee nag nga tàmbalee leen ko jox nag leen ko séddale loolu mooy waaye tegtalwul rek nag buñ nee la ci ginnaaw bi fajar gi jotee ba ñuy julli mooy muxtaar mi rek nga tegtale ci ne nga jàpp ne boo ko génnewul waxtu woowu baaxul déedéet boo amul koo ko jox wala mënoo boo amee koo ko jox waxtu woowu xëyra loolu gaa xéewal la waaye nag bu jafee it ber ko rek ber gi yomb na mooy comme ni nga xam ne moom nga gis nit ñi baaxoo ko def natt ko ba mu jekk teg noonu boo amee joxe ko bokk na ci li nga xam ne am na ci yi am ci muurum koor sopp nañ nga jox ko imaam ju maandu waxuñ na ne da nga koy dajale jox ko nag mu di ko jëfandikoo am na ñu ci juum imaam ja dëgg la bu dee ku néew doole bari na lool amul jafe-jafe mën nañ ci rek ànd ak ku néew doole waaye li tax ñu sopp jox ko imaam ji daana ko dajale dana xam nit ñi nga xam ne ñoo ko soxla daanañ dem ci moom mu leen koy séddalewaat loolooy lañ jublu ci imaam ju maandu asakay murum koor am na ci laaj boo xam ne ñu bare bari dañ koy laaj ndax nit ki ak ku nekk ak waa këram ku nekk bitim réew yaa koy joxe wala ndax sa waa kër dagan na ñu génneel la ko loolu dagan na bu ngeen demee ci muxtasar xalil da ngeen dégg mu ne wa jaaza ixraaju ahlihi anhu dagan na sa waa kër génneel la ko boo nekkoon Europe wala nga nekk faneen ci yeneen continent yi bu mu mën a doon boo mën nga koo batali sa waa kër ñu génneel la ko dara newu ci loolu baax na ngeen bàyyi xel nag koo xam ne da nga am boo nekkoon bitim réew it war koo génne am nga say waa kër ñi ngi fi Sénégal yaa nga bitim réew yow mën nga koo génne fa nga nekk bu fekkee batali woo ko sa waa kër yi boo koy génne nag jàppal ne xoolal réew ma nga nekk nga génne ko fa nag yow tam sa waa kër ñi bu fekkee yaa ngi leen koy génneel te mën nga leen koy yónnee ñu génnee ko fañ nekk boo ko dee génne fa nga nekk nag dee ci bàyyi xel ña ngi koy génneel rek la nga xam ne moom la ñu dundee loolu ab sew-sew la gis naa ñu bare bari ñu ngi koy laaj fan yi wax nañ leen asakay murum koor at mi nga xam ne ci la yonent bi ci lañ farataal lu bare bari ci atte yi at moomu ci lañ ko farataal muy atum ñaareel mi ci gàddaay am na njariñ lool am na borom xam-xam bu mag ci suñ borom xam-xam yi fay ci Murtani ñu koy wax al allaama Habib ibn Zayd borom xam-xam la lool am na masala moom boole moo xam ne nee na ci kashful qinaa la ko jëlee nee na masala moom mooy asakay murum koor ku ci sàggan seetlu nañ ne yii yàlla dana la ko nattoo danay wàññi wala yaasu billahi taala ab dund ko wàññi dund ko barkeelu lay tegtalee nit ki doon ba tey sa koor ba tey lu ci bare bare it dana ko wàññi kon nañ koy moytandiku yóbbu laa bi nax sa umrihi danay wàññi sa dund wala yaasu billahi mooy dana wàññi sa barkeb dund nit ki doon ba tey dana ñàkk a def ak ñàkk laa jox wërsëg sa alal ji nga xam ne moom la yàlla jox nit ki doon ba tey kon nag nañ koy fonk di ko génne ndax wala yaasu billahi taala kon daal bari ne nettul gis ngeen ba tey yeneen xadis yoo xam ne maanaam yi donte ñenn ñi sax dañu naan xadis bi wérul waaye maanaam yi moom wér na mooy dañ ne daal weeru koor bokk bu fekkee ne lu aju la li koy wàcce mooy génne asakay murum koor asakay murum koor li tax ñenn ñi naan sarax la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu ci jublu muy xikma bi mooy li mu waxoon rek ughnuhum fi yawmihim haza ani su'al dimbale leen néew ju doole yi ba bis boobu duñ génn di yalwaani day mal ne loolu booy xikma bi kon loolu tax na ba boo amee koo ko jox ci bis boobu moo gën niki noonu ba tey bu fekkee ne nag yoroo loolu moo gën foofu waaye xam nga mën nga koo denc du la wàcc mukk gis ngeen ci Muxtasar Xalil mu ne laa tasxut bi mu di zamaniha mooy bu fekkee ne kon da nga koo mën génne woo ko bàyyil xel ne bu la neexee mën nga ko joxe ci yeneen bis yi ci des am na it beneen sew-sew bu ci am mooy koo xamante ni xëy na mënoo ko joxe tey waaye wóor na la ne mën nga koo boo ko leboon tey joxe ko da nga am fay xëy na jamono ji yëngu tey waaye wóor na la suba da nga ko amit wàññiwut dara bu ko neexee mën naa def loolu day mel ne kon joxe gi moom ak lu mën a xew rek fexe ko joxe moo gën dañ lay wax sax ne mudd bi ngay joxe bu fekkee mënoo ko joxeel genn wàll gi joxeel xaaj bi mooy joxeel rek li nga xamante ni moo ko am dañuy wax ne muxtaar mi wax naa leen léegi fi mu tàmbalee ñenn ñi nee nañ mën naa dem ba zawal ci bisu korite gi ñenn ñi ne sax ne mën naa dem ba ci boo xamante ni jant bi sona waaye nag ngeen xam ne di ko yeexe gënut bu ko kenn di def loolu dëgganut bu ko kenn di def donte nag wax naa leen léegi ne laa tasqutu bi mudiyi zamaniha lu mu weesu lu mu yàgg-yàggit nag du lorot rek mi ngi ci yow donc comme dem nañ sax ba naan la bu fekkee yaakaar nga ne boo ko lebee joxe ko sax baax na xam nga ne loolu kon du teggiku aywa asakay muurum koor jooju dañ ne nit ki dana ko joxe ak lu mën a xew na góorgóorlu joxe ko jëfewut joxeel ko ñu ngi ko war a joxee lit dañ ne doonte sax da ngay ragal ne boo ko joxee bu subaa de suba de mën naa bañ am dara ca dana ma sonal teewut mën nga ko joxe bu fekkoon ne nag am nga soxna soo xam ne moom nga ko war a joxeel fase mi ñuy wax fase mu rujoxe mooy fase yi nga xam ne mën nga ko fayle mën nga ko joxe waale ndax xam ngeen ne ar rujoxiya ka zawja mooy koo fase mu rujoxiya mooy fase moo xam ne mën nga ko fayle
mook sa soxna rek ñoo bokk àtte waaye nag fasem baa in koo ko fase woon mooy fase moo xam ne fasaad dong mooy tax mu mën a moom ngeen mën a àndaat kooku moom jàppal ne yorut atteb sa soxna moo xam ne kon mooy kon kooku doo ko génneel asakay muurum koor. wax nañ leen léegi ne ku yaakaar ne da nga ko fayeku sax man nga koo génne joxe ko wax nañ leen ne xayma ji siiw na lool da ngay dégg wax yi bari ci lool ñenn ñi naan la moo gën a baax ñenn ñi naan la moom la faqet bu bëgg moo gën ci moom waaye ala kulli xaal li nga xam ne mooy suñu mësëb kenn du joxe azaka ci xayma kenn du ko joxe ci meneen marchandise war naa joxe saakub dugub bi nga ko nattee ak sa njaboot daal ne saakub dugub gi wecc na am xar naa ko joxe xar mi wala wecc na aw bëy wala wecc na nangam déedéet doo jëlit xaalis di ko joxe loolu mooy li nga xamante ni mooy suñu mazhab bu yàlla dogaloon nga war a génneel nit asaka ca xamoo la muy dundee ca bëgg nga ko génneel sa doom la juy jàng faneen ca néew na doole xam nga mënu koo génne ca bëgg nga ko génneel kooku dañ ne rek li borom xam-xam yi wax mooy teel tuuti rek ba nga koy xam loolu nag moo gën in tajhal aw tufxit risal muzakki fal asharu anhu irkaani ko borom xam yi wax mooy na nga teey tuuti ba ngay xam rek xam nga ne boo ne tekk moom bu yàggee incha allahu taala da nga xam lan lay dunde foofa lan la ci gën a not loolu da nga ci xamee rek ne kon li gën a not ci li ñu war a dunde rek lañ ko war a génne wax nañ leen ne bu dee ci ñun ñi nag dugub lay doon wala boog ceeb. kan lañ ko war a jox asakay murum koor wax nañ leen ko rek as gor ab jullit ci ñàkk masaarifi zakat yi ci des yi ñu leen doon wax naan aamilina alayha mu'allafati qulubuhum yooyu ñuy wax yépp bokk ci as gor ab jullit ñàkk buñ neen la nag faqiir ku ñàkk miskin waxi nopp ndax faqiir moo tax ne dañuy wax ne mooy ko amul lu mën a dundi léeg-léegi ren ba déwén miskin nag mooy koo xam ne jotul leen lu mu dindi léegi-léegi kooku kon xam ngeen ne taxut di wax faqiir nag bari na loolu dañuy wax ne doonte sax am na lu mat nisaab ndax nit dana yor lu mat nisaab denc ko ci teewut faqiir la ndax ca nisaab xam ngeen ne xaw naa bari tuuti ci xaalis waaye kon kooku mën na koo génnee bari na ñu ko mën a joxe gis ngeen soxna sax mën na koo jox borom këram boo xam ne amul dara xam nga loolu day am léeg-léegi soxna soo xam ne moo gën a jekk borom këram kooku mën na koo génne jox ko borom këram googu buñ ko waxee mën nga ca xiyaas yeneen bokk yi boo jekkee te sa ki la ko waroon a dundal masalan jekkut mën laa nga xam ne yoru ko mën ngaa génne asaka jox ko kon asakay murum koor lu am solo nañ ci góorgóorlu jafewul xikma bi nga xam ne wax naa leen ne moo tax mooy rek fexe ba bi suta korite googu ñëpp tolloo ku ci ne am loo dunde ba doo tollal nekk di wër di joxe moo tax nag kon dara daanaka du ko teggil nit ki yomb na loolu nag jafewul loo xam ne liñ la digal nga joxe ko 2 kilo genn wàll yi bu jafee ñu ne la xaaj bi sax aw juzuhu ni ko Muxtasar waxee mën ngaa joxe leen sax da nga xam ne kon loolu li lislaam jublu foofu xikma bi mooy fexe ba dimbale néew ji doole ci bis yooyu rek loo xam ne dem nañ ba naan la lum yàgg-yàgg du la teggeeku boo ko joxe wuta nit baax na dem ba naan la ki nga koy joxe nu mu mel baax na nekk asgor nekk ko ñàkk rek nekk julit donte sax am na lu mat nisaab mooy donte sax kooku wane la denc na dara waaye kon moo tax ñi ko mën a joxe bari na ñi ko mën a jox bari na ngeen bàyyi ci xel loolu imaam ju maandu wax nañ leen ne bokk nañu dagan na nga jox ko borom xam-xam yi dañuy waxit ne dagan na miskin nga jox ko lu ëpp benn asakay murum koor loolu dagan na loolu dara newu ci mooy bu tegtale wut ne maam bu fekkoon ne da ngaa natt bërigo dugub bii nga xam ne moom mooy sa moo war a nekk tey sa asakay murum koor dagan na nga xool noo ko séddale rek baax na tegtale wut ci ne nag faqiir bu ne da ngaa war a jël mudd jox ko da ngaa war a jël déedéet da ngaa war a jël saa jox ko déedéet tegtale loolu maam nga xam ne da ngay jàpp ne néew bi doole bu ne da ngay jël 2 kilo genn wàll jox ko 2 kilo genn wàll tegtale loolu saako dugub bi boo ko dajalee ba ne ber ko ne mooy sa asakay murum koor noo ko séddalee baax na da ngay dem ci Muxtasar man jaaza dafu saa'an li waahid wa aasu'an mooy mën ngaa jox benn saa kenn nit mën ngaa jël ay saa yu bari jox ko lu gën a bari jox ko kenn jox ko day mel ne daal xoolal rek ku ne boo koy jox fexeel ba jox ko loo xamante ni mën na koo jariñoo wa billahi taala tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu